man soo ko naan loolu kat des fois sax buzz lay doon ndax fu ñu tuddee ki ngay tooñ tuddaale sa tur nga am loo ci gagné te ci moment boobu kii ñuy tudd di la tudd moo lay ëpp doole mu nekk nag jataay boo xam ne jataay bu amoon la solo ndax daanañ ko defee nii tey bi muy amaat moom mu fekk mu nekk président de la république waaye nag mu ñëw en tant que président en tant que nag membre Pastef. fan la doon amee. ca primature. lu tax mu amee foofu. loolu de Ousmane lañ koy laaj après. waaw xam nga Ousmane dañ ne woon. bi mu faloog léegi. lépp lu soxal gouvernement bi si mi ngi koy defee si gouvernement bi mais lu soxal parti bi feneen la koy defee. otey parti bi day tegee ne otey nangam nangam léegi kon lii lu tax defuñ ko grand théâtre wala ñu dem luwee ji fenn def ko fa. ndax mbirum Pastef la kon lu tax ñu defe ko petit palais. jaaxal na ma de lu tax. waaw loolu kay yaa koy jàngat. waaw man kay maa jaaxal maa dégg ñu ni bu ñu fi toogee ba léegi. lépp loo xamante ni soxal na parti bi duñ ko defee lu jëm si gouvernement bi. lu soxal parti bi. lu soxalul parti bi nag moom dañ koy defee foofu. kon loolu ñu bàyyi si xel ba xam. lan moo waral loolu yi. président Diomaye it kàddu yooyu nga xam ne war na yëkkati na ko ni opposition bi dañ leen a dóor bañ leen di nàmp bañ leen di dàmp wala seen yaram ay metti loolu ay kàddu yu politique la te président bi dafa am loo xamante ni prouvé woon na ko si réew mi. ndax demoon na ba Sénégal gépp d'accord ni kii mooy seen président bi gën te ñoom ñëpp moom ñoom la bokk jaboote ñoom ñëpp moom ñoom la boole ëmb. Low MOQ. amut ak parparloo si kenn ba si élection yi dana woon Kébémer gañ. kooku nag boo ñëwee da ngay féliciter ki nga xamante ni mooy sa mbër nga féliciter ñeneen ñi nga xamante ni ñàkk nañ mais boo naan dóoree leen a jàpp rek ñoom it am na beneen bët bu ñu la mën a xoole wala ñu jàpp ni da ngay parparloo waale. te parparloo moom taxu ko woon a jóg. li parparloo nga ko jàppee. waaw. waaw mais bul fàttali ne président membre la ci parti bi. waaw membre la si parti bi mais ginnaaw teew na rek ñun ñëpp ko Sénégal gépp kontaan nañ si teew bi mu fi teew. mu encouragé wax lu ko neex si parti bi mais ñi nga xam ne parti bi làpp na leen bañ gis bi diw bëccëg jërul moom mu koy wax. ndax mooy seen kilifa ñi dóor ak ñi dóor ñëpp mooy seen kilifa. waaw. léegi kon lu mu waroon def. li mu waroon def mooy mu remercier Ousmane Sonko ak ñi mu àndaloon ba am ndam bu noppee mu remercier ñi nga xamante ni ñàkk nañ remercier Sénégal yi wax leen nañ waaxu jëm ci liggéey. waaw jeex na. pourtant yooyu wax na ko de. wax na ko waaye làpp yeeg dàmp yooyu si mënoon a ñàkk. waru ko na wax. d'accord. bu fekkee nag loolu du laal si constitution bi. constitution la. ma ne bu fekkee constitution bi bañut nga ni nii gisewuma ko nii laa ko gisee. mais loolu moom constitution bi bañut. mooy li nga wax wala président wax. li ma wax man. ndax président bañ na ko wala bañu ko. waaw yow bi ngay xuus jëm ci xamoo lu mu bañ ak lu mu bëggut. non li ñu war a wax président ak li ñu war a waxu président. waaw yow xamoo ko. man xamuma ko damay xool ni lii jaadu. yow da ngay xuus rek. damay xool ni lii jaadu na naa ko wax rek ma wax. waaw. waaw lu jaadu moom constitution du ko bañ. waaw kon lu jaadu. kon baax constitution du ko bañ. Ndiogou. Assane laal na tuusu lu tax mu defee ko fële te dañ ñëwoon lu concerné wul parti bi. bu ñu dee wax ne njukkal googu lañ leen amel en réalité loolu moo tax lu mel nii da am te loolu moo tax tamit ma bàyyi sama yiite ñëw ngeen xam ne donte présidence de la république day am distance institutionnelle parce que balaa ngeen ko doon gën a xam ngeen fal kenn ci yéen ngeen gis état ñëw jël lu mu moom commencé teg ay barrières loolu moo tax ni nga ko doon mën a jegee ni nga ko doon mën a songee ni nga ko doon mën a woowee jot ko ni nga mën a doon jóge dem këram dugg nekk lu jafe mais cela ne veut pas dire ñun ñooñu fàtte nañu ñi ñu àndaloon ci bu muy metti di xeex ak ñoom ñuy metti mu wóor la ne ñi nekkoon ci wetu président Ousmane Sonko ci jamono nekkul woon rek kuy ñëw def liggéeyam ci sécurité di xaar payoram ci fin du mois moo ko fa téye parce que dem liggéey ak dem foo xamante ne lu ne mën na la fa dal du loolu moo ne da nekk contrat diggante ku am sécurité ba pare diggante ku leader ak sécurité du xaalis parce que kon bu mettee rek ñu bàyyi la fa mais bu demee ba say sécurité di dem kaso ngir yow te buñ fa génnee ñëwaat sa wet bu demee ba sa sécurité lu ne dal ko ci ay xaañ ay dóor ay jam te bu ñu wëree ñëwaat sa wet nu mu métti ñu xuus jàll. mi ngi noonu Assane muy vidéo boo xam ne viral na am na sax gars yi fu ñu coupé fi président de